alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala kon ñu del siwaat insha allah ak suñu bindub tawxid kasfu shubuhat lil imam muhammad ibn abdul wahab rahimahullah fas yéene jël suñu bindu fukkeel ak juróom benn ci alfaslu athalitha ashar muy xaajub fukkeel ak ñett nga xam ni borom téere bi dafay leeral ay mbir yoo xam ne bokk na ca àtteeb koo xam dafa tàbbi ci ak bokkaale te xamu ko ak tamit di leeral di wane ni maanaam man ngay wax laa ilaha illallah muhammadun rasulullah gëm alquran man ci wax gëm dekki di julli di woor ak yeneen mbir yi nga xam ne xam nañ ahlul islam ñu koy def te du la tee génn ci lislaam su fekkente ni def nga benn ci xeet yu mbir yi nga xam dañuy génne nit ci lislaam ci fasl bi nga xam ne moo jiitu woon bi di alfaslu athani ashar borom téere bi indi woon na ci lënt boo xam ne bokk na ci lënt yi gën a mag ci lënti bokkaalekat ci jamono ci te mooy ñu waxoon ni ñun dañuy wax laa ilaha illallah gëm ni muhammad sallallahu alayhi wa sallam rasulullah yonent yàlla la gëm alquran gëm dekk di julli di woor di def nangam ak nangam te yooyu yëpp yéefari Makka daw ñu ko def kon nag du yell kenn di leen yamale ak ñooña yooyu cheikh bi indi woon na ci juróom-ñaari tontu yoo xam ni indi woon nañ ko ci ñaari bind yi mu joon yoo xam ni comme niñ ko waxoon benn bu ci nekk rek doy na sëkk pour yàq lënt boobee li nga xam ni moom la indi tey moom it pour wane ni rek lënt boobu maanaam pour wane ni wax jooju ab lënt la rek waaye nekkut firnde joo xam ni manes na caa sukkandiku pour saxal seen lislaam donte ña ngay def loo xam ni waa Màkka dañ ko lànkoon fekk ni ñoom indi nañ leneen ci xeeti kéefri maanaam bu fekkente ni ñoom ñi ngi def ci xeeti ngëm yàlla loo xam ne waa Màkka dañ ko lànkoon loo xam ne ku ko def dugg ci ngëm na xam dañ lay wax nangul sa lislaam jooju waaye nag bis boo defee leneen lu firi loole lu ko fecc maanaam pas-pas boobu lu ko fecc yàqu ko su boobaa tamit da ngay daal di génn kon man ngay wax loo xam ne waa Màkka dañ ko lànkoon te du la tee génn su fekkee def nga beneen xeetu kéefër ndax xeeti kéefër yi bu mu ci doon rek daf lay daal di génne maanaam lu di kufru moom muy kufru gu mag su xosee am rek mboolem loo defoon dafa daal di yàqu bokkaale soo ko defee mboolem jëf yi dafay daal di yàqu te loolu alxuraan daf ko saxal ci ay béréb yu bari joxe ci ay misaal sax ci li nga xam ne mooy tabaxaat yi gën a kawe ci jaami yàlla yi ñu demee ni ki al anbiya wal malaika borom bi subhanahu wa taala wax na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin boo bokkaalee say jëf dana yàqu danga bokk ci ñi nga xam ne dañuy perte duñu am benn cër ca yàlla yow ma xiyaam loolu mooy wane ni kon sa jëf yëpp day yàqu jëf yëpp nag li ko yàqu mooy shirk mooy bokkaale mooy kéefar wax tamit ci yonent yi ci des walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu yaamaluun suñu bokkaale woon de seeni jëf dana yàqu liñ doon jëf lépp danañ ko perte ñàkk ko dana yàqu wane lool ci ñi nga xam ne si ni ñoom ñooy malaayika yi bal hum ibadun mukramun ila an qaal wa man yaqul minhum inni ilahum min dunih fa dalika najzihi jahannam kadalika najzi alzalimin gis nga ko képp koo xam ne tooñkat nga loolu mu wax ci malaayika yi loolu la ñuy wax ci yow maanaam képp koo xam ne nee nga maanaam bokkaale nga yàlla si jëf day yàqu képp ku woote ak uluhiya si jëf day yàqu képp ku ko woote nit ku la ca fekk si nangu la ko si jëf day yàqu kon borom bi subhanahu wa taala moom rek lañu war a jaamu xeetu bokkaale boo def day yàq sa jëf kon nag ñoom suñu wax laa ilaha illallah muhammadun rasulullah wax ni gëm nañ alquran gëm nañ dekki danañ julli danañ woor danañ def li danañ def la loolu tekkiwut ni nag say mucc nañ dootuñu tàbbi ci kéefar
wala kéefar guñ mën a tàbbi du leen lor ok kon saa boo tàbbee ci kéefar tàbbi ci bokkaale bu mag rek su boobaa sa jëf yépp lay boole màbbu sa yooyu ñuy lim yooyu yëpp ak yeneen sax yu ñu limut maanaam benn bokkaale rek boo xam ne bokkaale bu mag la daf koy màbbu yàqate ko kon nag dafa mel ni ki ñoom loolu lañ bàyyiwul xel loolu lépp nag li muy tegtale moom mooy réere tawxiid moom mooy waral ni kon te Cheikh Abdou sax tudd na ko ci biir ni tawxiid moom mooy li gën a nekk farata ci farata yi maanaam sàkku xam-xam ci boppam farata la talabul ilmi faridatun ala kulli muslim waaye li nga xam ne mooy awjabul waajibaat moom mooy talabul ilmi tawxiid mooy sàkku xam-xamu tawxiid ndax moom mooy tax nga mucc ci xeeti lënt yooyu doo ci tàbbi bis boo ci tàbbi bu la seytaane moom ba nga tàbbi nga xam ne li bokkaale nga xam ko moytandiku ko waaye soo ko xamul moom loolu musiba la kon cheikh bi daat ni wa min addalili ala dalika aydan mu ni bokk na ci tegtal ala dalika ca loolee te mooy wax dañuy wax ni dañuy wax laa ilaha illallah muhammadun rasulullah gëm alquran gëm dekk di julli di woor di aj nangam ak nangam te waa Màkka dawuñu def loola kon ñoom kay ñoo nekk yéefar waaye ñun duñu yéefar ndax ñoom dañoo weddi woon lii kon ñoom ak ñun yemuñu kon mu ni wa min ad-dalil bokk na ci tegtal ala zalika loolu aydan ba tey maa li nga xam ne xakaa nettal na ko allahu yàlla taala mu kawe mi an bani israil ci njabootuk israil di yaqub alayhi salaam maa islaamihim waaye rek ci gàttal muy nitu Muusa fii loolu la ci jublu muy ñu àndoon ak Muusa mu ni maa islaami ànd ak seen islaam maanaam ay jullit lañu woon gëmoon nañ Muusa te képp ku gëm ab yonent bi jullit nga wa ilmihim ak seen xam-xam ndax au moins am na lu ñu xam lu woon ca Muusa xam ko doon ko pratique doon ko jëfe xam dara ci tawxiid ba tax ñu bàyyi lañ nekkoon ci jaamu xërëm jaamu Firawna ak yeneen ñëw gëm yàlla rek ànd ak Muusa gëm ko kon xamoon nañ dara wa salaahihim ak seenu mbaax tamit ndax mbaax gi moom mi ngi tàmbale ci nga gëm yàlla weddi li nga xam mooy ay xërëm gëm sab yonent nungoo ànd ak moom kon ñu baax lañu woon bëgg lu baax wuuteeg ñi nga xam ne dañoo lànk feteerlu balkande dab leen mu ne annahum naka ñoom maanaam ànd ak seen islaam seen xam-xam seenu mbaax annahum naka ñoom qaalu wax nañ li Muusa ñeel Muusa ij'al lana ilahan kama lahum aliha ij'al lana defal ñu ilahan ku ñuy jaamu wala lu ñuy jaamu kama comme ni nga xamee ni lahum ñeel na leen ñoom bokkaalekat yi alihatun ay yàlla yu ñuy jaamu kon ñoom dañoo romb ñoo xam ni dañoo yor seeni yàlla di jaamu seen xel daal di delluwaat ca la nga am ca lañ nekkoon te mooy am ay yàlla di jaamu di ko jaamu muy wane ni rek kon gëmoon nañ Muusa bëgg nañ lu baax topp ko waaye nag ngëm nga dese naa dëgër ci seen xol ngëm nga dese naa dëgër lool ci seen xol ba ñu jekk ko ba nga xam ne dootuñu xalaat di jeng di puusu di jëm ci li nga xam moo di bokkaale wala ñu koy xemmeem kon ñu daal di wax Muusa wax ju rëy jooju ij'al lana defal ñu ilahan ku ñu jaam wala ñu jaamu kama comme ni nga xamee ne lahum ñeel na bokkaalekat yi alihatun ñu ñu jaamu qaala mu wax moom Muusa ni innakum yéen de qawmun aw nit ngeen tajhaluuna ñu réer kon Muusa saxal na leen ni ñoom kan lañu def ak réer la kon loolu xeetu ngànt la maanaam loolee day wane ni ak réer la waaye li leer te leer moom bokkaale bu leer naaj la ndax jaamu leneen lu dul yàlla loolu moom bokkaale la sàkku keneen maanaam ku dul yàlla bëgg koo jaamu def ko yàlla loolu ak bokkaale mooy la nga xam ne moom la kuffaaru Quraysh doon wax aj'ala al alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab kon loolu moo nekkoon aaday arab yi waaye ñi leen jiitu woon tamit kon ñun ij'al lana ilahan kama lahum aliha Muusa ni leen innakum qawmun tajhalun ci aaya ba doonte cheikh bi indiwul lépp mun wax xawli unaas ak waxi aw nit maanaam wax xawlu unaas ak waxu aw nit ñoo xam ni min as-saxaaba ci saxaaba yi lañ bokk saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ij'al lana zaata anwaat
defal ñu zaat anwaat muy garabu wékkukaayu ngànnaay. loolu ab xissa la mu ni fa xalafa annabiyu mu daal di giñ moom annabi yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ni anna hada naka lii mithla qawli bani israil dafa mel ni waxi bani israil li Muusa ji ñu waxoon Muusa ne ko ij'al lana ilahan muy li ñu romb léegi ij'al lana ilahan defal ñu ñuy ku ñuy jaam wala lu ñuy jaam. loolu di ab xissa boo xam ne ñëw na ci xadis abi waaqid allaysi radiallahu anhu. al imam ahmad solo na ko ci musnad mu wax ni annahum naka ñoom de xaraju dañoo génn an makka maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak yonte yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ila xunayn jëm fa nga xam ne moom mooy xunayn. nga xam ni loolu mi ngi xewoon ginnaaw fatxu Makka ci niñ ko nettale ginnaaw bi nga xam ne yonte bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko na al madina al munawwara ñëw Makka ubbi ko raxas la nga xam fa nekkoon ci xërëm ak bokkaale samp fa la nga xam mooy tawxiid ak islaam mu mujj nekk dëkkub lislaam mu bàyyi ko fa nag ànd ak ñi mu àndaloon bàyyi ko al madina ak ñi nga xam ne ñoo yokk ci ñoom dugg ci islaam nekk ay saabees ci lislaam mu ànd ak ñoom jëm fa nga xam ni moom mooy Xunayn pour dajeek xabilatu Hawazin ñu nekkoon ñoo xam ne dañoo féttéerloon lànka dugg ci lislaam ak ñi nga xam ni ñoom ñooy seeni mbokk ak seeni allié nga xam ni waa Thaqif ci lañ bokkoon naka noonu banu Saad muy askan yi nga xam ne ci la xalimatu Saad ya bokk. kon foofu la yonte bi sallallahu alayhi wa sallam dëgmal pour xeex ak ñoom. ci yoon bi nag ci lañ daal di romb garab sidéem ñoom saabees yooyu nga xam yogguñ ci lislaam dëgërul ci seeni xol ñu gis garab goo xam ni am na ñu fa nekk di fa sax di ko jaam di fa aj seeni ngànnaay di ca barkeelu pour jàpp ni loolu dafay taasiir dafay jeexital ci seeni ngànnaay ba loolu man leen a may ndam suñu dajeek seeni noon. léegi nag ñoom saabees yooyu daal di gis loolu daal di sàkku ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu defal leen garab gu mel noonu goo xam ñoom dañ cee aj seeni ngànnaay di ca barkeelu mu nekk loo xam dafa cay jeexital ba daf leen di may doole daf leen di may ndam ci seen kawi noonu. loo tax mu ni xaraju an makkata maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ila xunayn qaala wa kaana lil kuffaari sidra mu ni yéefar yi dañoo amoon sidra muy garabu siddéem yaakufuuna indaha goo xam dañ fa doon sax ci moom al ukuf muy nawoon min anwaa al ibada al ukuf fi makaan li tabarruk mu ne wa yualliquuna biha aslihatahum ñu cee aj seeni li nga xam ne mooy seeni arme seeni ngànnaay yuqaalu laha zaatu anwaat garab googu ñu ngi ko tudde zaatu anwaat muy garab goo xam ne garabu ajukaay ngànnaay la. qaala mu ni fa mararna bi sidra ginnaaw bi nga xam ne romb nañ siddéem googee gis mu nekk ñeel ay bokkaalikat ay yéefar ñu cay aj seeni ngànnaay di ca barkeelu ñu daal di dem ñu ba romb geneen siddéem xadra bi sidratin xadra azima maanaam siddéem goo xam ni gu naat la gu mag la. qaala moom abu waaqid mu ni fa qul naa ñu wax ya rasulallah yonte yàlla bi ij'al lana zaata anwaat defal ñu zaata anwaat maanaam wutal ñu it garabu siddéem goo xam dañ ci wekk suñu ngànnaay di ci barkeelu pour mu mën a jeexital man ñoo jëriñ comme na nga xamee noonu la ko ñu amee ij'al lana zaata anwaat kama lahum zaata anwaat ci yenn riwaayaat yi mu ni fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qultum walladi nafsi bi yadi yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ni wax ngeen de giñ naa ko ci ki nga xam ne sama loxo mi ngi ci maanaam sama bakkan mi ngi ci loxoom kama qaala qawm Musa comme ni nga xamee noonu la nitu Musa waxee ni ij'al lana ilahan kama lahum aliha defal ñu maanaam lu ñuy jaam wala ku ñuy jaamu comme ni nga xamee ni ñoom dañoo am lu ñuy jaam dañoo am ay yàlla yu ñuy jaam Musa ni leen innakum qawmun tajhalun yéen kat ñu réer ngeen. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daani innaha la sunanun lii de mooy yooni daane la tarkabunna sunana man kaana qablakum sunnatan da ngeen yéeg jaar ci kaw yoonu ñeleen jiitu woon sunna par sunna maanaam luñ defoon da ngeen ko def da ngeen ca méngoog ñoom dëppoo ca ak ñoom. yeneen riwaayaat yi indi na lu mel noonu ci yeneen xadis
la tarkabunna sanana man kaana qablakum shibran bi shibrin wa ziraan bi ziraain xatta law daxalu fi juhri dabbin lattaba'tumuhum comme ni ki ci saxihu muslim. kon loolu moom mooy xissa bi borom téere bi daf ko gàttal mu ni fa xalafa giñ na annabiyu sallallahu alayhi wa sallam anna hada naka lii de misla xawli bani israil comme waxi bani israil muy nitu Muusa ña li Muusa ñel Muusa ij'al lana ilahan defal ñu maanaam ilah muy lu ñu jaam. cheikh bi ne walakin waaye lil mushrikina ñeel na bokkaale kati jamono ji shubhatun ab lënt yudloona boo xam ni danañ ko tàbbal maanaam danañ ko indi yudloona bi haa danañ ko tàbbal danañ ko indi inda hadihi al qissa ci qissa bi nga xam ni dañ ci sukkandiku pour wane ni wax laa ilaha illallah muhammadun rasulullah ak def yeneen maanaam gëm yeneen mbir yi nga xam ni islaam daf cay woote di def yeneen jëf yi nga xam islaam daf ko santaane waaye nga def lenn ci yi nga xam dafa dàqwanteeg yooyee su boobaa lépp lay boole màbbu daf koy yàq maanaam dootu la jëriñ dara. mu ni ci tegtalu ci masala boobu bokkaalekat yi wàcce nañ ci maanaam tàbbal nañ fi benn lënt yudluna biha walakin waaye lil mushrikin ñella bokkaalekat yi jamono ji shubhat ab lënt yudluna biha dañ ko tàbbal inda hadi qissa ci xissa bi danañ ko ci indi rotal ko ci wahiya moom subha boobu annahum ni ñoom yaqulun dañuy wax inna bani israil naka bani israil lam yakfuru bi dalik maanaam weddi wuñu nekk ay yéefar ci loolu nga xam ne wax nañ ko Muusaa ni ko ij'al lana ilahan kama lahum aliha wa kadhalika naka noonu alladina ñi nga xam ne qaalu wax nañ li nabi sallallahu alayhi wa sallam ij'al lana zaata anwaat ñoom tamit weddi wuñ ngir loolu lam yakfuru wa kadhalika alladina qaalu linnabi sallallahu alayhi wa sallam ij'al lana zaata anwaat lam yakfuru ñoom it weddi wuñ maanaam nekkuñ ay yéefar ci wax jooju ñu wax kon loolu lënt la cheikh bi ni fal jawaab an naqula inna bani israil lam yaf'alu naka bani israil muy nitu Muusa ñi nga xam ne ñoo ko wax ne ko ij'al lana ilahan wutal ñu ko ñu jaamu wala wutal ñu lu ñuy jaamu kama lahum aliha comme ni mu ñeele ñi nga xam ni mooy bokkaalekat mooy yéefar yi mu ni ñoom de defuñu loola maanaam Muusa dafa inkaar la nga xam ne moom lañ wax inkaar bu tar innakum qawmun tajhalun daf ko inkaar ñu daal di koy nangu fekk si ko kon ci réer Muusa moo leen saxala lool sax ni yéen de ñu réer ngeen daal ni inna haulaai mutabbarum ma hum fii wa baatilun ma kaanu yaamaluun ñii li ñu def lu ñu yàq la lu sànku la luy perte la luy allégué la li ñu nekk ay caaxaan ay neen la li ñu doon jëf ay caaxaan la pour xamal leen ñii li ñuy def lu bon la muy bokkaaleeb li gën bakkaar bi nga xam moo gën a rëcc ci bakkaar yi kon mu ni fal jawaab an naqula inna bani israil lam yafalu wa kadalika alladina saalu nabia sallallahu alayhi wa sallam lam yafalu cheikh bi ni naka noonu tamit ña nga xam ni dañoo laaj yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ij'al lana zaata anwaat kama lahum zaata anwaat lam yafalu maanaam wutuñu zaata anwaat ginnaaw bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom it weddi na ko ci seen kaw weddi bu tar innaha la sunanun qultum walladi nafsi biyadihi كما قال قوم موسى لموسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون وعني إنها لسنن لتركبن سنن من كان قبلكم سنة بسنة أو سنة kon ñoom it dañoo daal di fekk si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp ko ca lam leen woo te mooy bañ a xalaat di jeng di jëm ci loolu nga xam ne si ni moom mooy xeetu bokkaale boobu nga xam ne leen ci yóbboon rek du lenn lu may maanaam réer ak aju seen xol aju ci loolu ngir ne xëy na comme ni mu ñëwee ci yeneen riwaaya wa nahnu xudasa wa aadin bi kufrin ñu nekk ñoo xam ne ñu bees lañ man ay saa bees lañ maanaam ci lislaam nga xam biñ génne ci kufru yàggut mu ni wa kadalika mu ni wala xilaafa mu ni wuute amut anna bani israil naka bani israil law faalu dalik bu ñu waxoon loolu la kafaru dañuy weddi
law faalu bu ñu defoon zalika loolu la kafaru dañuy weddi maanaam loolu ñu doon sàkku ci Moussa te mooy wut yàlla joo xam dañ koy jaamu loola ginnaaw bi nga xam ne Moussa leeral na leen te la ñu waxoon dara warul ko woon lu may ak réer suñ ci bàyyi woon waxi Moussa topp seen bànneex ginnaaw bi lay wàcc seen kaw su boobaa dañuy nekk yéefar la shakka la xilaafa fi dalik maanaam wuute amu ci boroom xam-xam yi mu ni wala xilaafa wuute amut anna bani israil naka bani israil law faalu dalika bu ñu lànkaloon Moussa def la mu leen tere la kafaru kon ñu weddi nekk ay yéefar ndax ña nga xam ne Moussa da leen doon woo ci tawxiid ñu bañ dañoo des ca kéefar ga nekk ca muy Firawna ak mbooloom kon ñii tamit ginnaaw bi nga xamee ni taxawal mbir gaar na leen ñu bëgg a xëcc bokkaale yàlla bu leen Moussa woo leen ci li nga xam ne mooy tawxiid ñu fekk si ko ci kon loolee dal di génn ca kéefar ga goo xam ni dañ leen di jàppal ngànt ca wax guñ ko waxoon ngirug réer mu ne kazalika naka noonu laa xilaafa wuute amut ann alladina nahaahum ni ñi nga xam ne tere na leen annabi yonte bi sallallahu alayhi wa sallam law lam yutiicuhu buñ ko toppuloon wattaxadu zaata anwaat ñu daal di jàpp li nga xam ne zaata anwaat maanaam wut ak garab goo xam ne dañ ci aj seeni ngànnaay di ca barkeelu di yaakaar li nga xam si mooy ak taasir ak jeexital ci seeni ngànnaay loo xam ne mën nañ caa jëriñu naan fos ca li nga xam ne mooy njëriñ lànkal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam suñ ko defoon dañuy daal di nekk mu ni zaata mu ni law lam yutiu maanaam buñ ko toppatoon wattaxasu ñu jàpp zaata anwaat baada nahyi ginnaaw bi mu leen tere la kafara kon dañuy weddi mu ni wa haada li huwa al matlub loolu werante amu ci moom it koob ña nga xam ni da leen a woowoon ci lislaam ñu bañ ku mu woowoon ci lislaam nga bañ da ngay nekk ca kéefar ga kon ku ci dugg tamit wëlbati ko bëgg a dellu ci kéefar ngir ñàkk réer suñ la woowee nga daal di dellu si loolu kenn du la ko jàppe maanaam ngir réer ñu woola nga dellu si boobaa kenn du la ko jàpp waaye nag soo fetteer loo dem da ngay delluwaat mooy da ngaa delluwaat ci kéefar loolu ñuy wax mooy tubbi rek mooy tubbi da ngaa duggoon ba pare génnaat kon loolu moom mooy xissa bi nga xam ne cheikh bi indi na ko pour wane ni maanaam yëf yi daal nekkul ni wax nga lii wax nga baat yi rek sa yow mucc nga ba dootoo génn maanaam mën nga see dugg ba pare di wax lii nga xam ne waa Xuraysh dëgg la ñoom lànkoon nañ li yow nga nangu ko waaye nag mën nga leen a fekkiwaat ñu jox la seenub àtte ci kaw nga def lenn ci seen nga amee lenn ci seeni melokaan muy xeetu kufur yi nga xam ne si ni mooy génn nit ki ci diine nga am ci benn soo ci amee benn mbooleem sa jëf joo amoon daf koy màbbu ni nga xamee ni lislaam dañuy wax ni al islaamu yajubbu ma qablahu soo duggee ci lislaam mbooleem li nga xam ni ay bàkkaar luy jiitu woon lépp dañ la koy jéggal nga ñëw nekk koo xam ni ku bees ku set nga ci ay bàkkaar naka doon tamit bis boo xamee ni dugg nga ci kéefër mbooleem loo amoon ci yu lépp dafay màbbu xanaa lu dul nga dellusiwaat ci waxi yenn ci borom xam-xam yi mën nañ laa delluwaat ci say jëf ci ni ko ñenn ñi waxee donte ñenn ñi day boo duggaat ci tamit da ngay tàmbaliwaat rek man jëmmi duggaat ga nga dugg la aw yiw la wu mag boo xam ni moom moo lay jëriñ waaye jëf njëkk ja mu yàqu na comme ni nga xamee ne noonu la ko alxuraan waxee leen ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin cheikh bi daal di indi lu am solo mooy ay fawaid maanaam darsi bi mënoon na yem fii ñu yem ci li nga xam mooy listidlaal biñ ci doon wut te mooy wane ni xissa bi mën na jëriñu pour wane ni képp koo xam ni da nga jëf di wax laa ilaha illallah di wax muhammadu rasulullah gëm alxuraan gëm yooyu di ko def nekk ab julit bu wér boo defee lenn ci xeeti bokkaale ay kéefe da nga génn waaye xissa bi dafa am yeneen njëriñu ci nekk seex bi génne ko ci mooy walakin waaye haadihi al qissa mooy xissa bi tufiidu day jëriñ ann al muslima ni ab julit balil aalim na bal li fi nekk al aalim maanaam ki xam sax bi am rek ci julit bu simple waaye julit bi nga xam dafa xam comme ni nga xam ne ñoo àndoon ak Moussa am na luñ xam am na loo xam seen yonente jàngal na leen ku ñu xam ko ci tawxiid xam ko ci lu baax naka noonu ñu àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay saxaabaam am na loo xam nañ ko mu ni kon annal muslima maanaam xissa bi tu fi day jëriñ annal muslim naka ab julit balil aalim bal li fi nekk al aalim aji xam sax qad yaqa'u dana tàbbi fi anwaa'in ci ay xeet min ashirk ji bokkaale
kon loolu mooy liñ waxoon ci tàmbali bi rek moom mooy bokkaale lu sew la nit ki mën na jee tàbbi te du ko yëg mu ni walakin hadihi alqissa tufidu anna almuslima bal alaalim qad yaqaw dana tàbbi fi anwaayin ci ay xeet min ashirk ci bokkaale laa yadri anha te du ko xam du xam maanaam xeeti bokkaale yi nga xam tàbbi na ci comme ni nga xamee ni ñii noonu lañ naroon a tàbbee ci bokkaale muy nitu Musa ak nitu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy ñi àndoon ak moom ñoom ñëpp kenn ku ci nekk boo àndul woon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mën ngaa tàbbi ca loolee te au moins xam nañ kon ànd gi ñu ànd ak seen yonente muy ko xam loolu moo leen ci génne kon lool moo tax mu daal ni fa tufiidu at-taallum kon lii ab njariñ la boo ci jariñoo moo di ni ki xam sax mën naa tàbbi ci bokkaale su fekkente ni xamu ko na mu ko war a xamee kon loolu lim lay jural mooy kon kat lu ñu war a xamlu la moom mooy tawhid lu ñu war a xamlu la ngir ñu diñ ca tàbbi maanaam xamlu ko bu baax a baax bañ caa gàttañlu comme ni ko ñenn ñi woyefale ba nga xam ni joxuñu ko yitte dañuy wax ni lu yomb la manes na koo jàng ci diir bu gàtt ñooñee ku leen déglu man ngaa sànku maanaam kon tawhid am na ay sew-sew yoo xam ni dëgg la diine islam dara jëfewu ci lépp leer na ci alquran ak sunna waaye tamit nag dafa laaj jàng def effort góorgóorlu kon faaw nga def effort jox ko yitte pour xam ko ni nga ko war a xamee loolu soo ko soofantalee rawatina nag jamono ji nga xam ci li ñu dund nga xam ne lënt yu dul jeex ñoom la caaxaankat yi di teg ci kuréel yu ne loolee daf lay yóbbu ci nag nga gën a yokk sa effort nga xam ne ñu njëkk ñi sax na yëf yi yombi woon ci ñoom yëmut ak nit yi léegi ndax boobu daanaka lënt yi bëriwut waaye nag léegi lënt yi dañoo bëri kon faw nga gën a xootul sam njàng pour mën a jàmmaarlu ak lënt yooyu mu ni kon foto fi dana jëriñ at taalluma xamlu wa taxarrus ak moytandiku ku mel ni Ibrahima alayhi salaam nga xam ne misaal la ci tawxid borom bi subhanahu wa taala sant yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mu topp aw yoonam ci tawxid naka na aw xeetam borom bi seetal ko ni lam yakun min al mushrikin aw ma kaana min al mushrikin ñu di ko misaal ni moom mooy imaamul muwahidin mu nekkoon koo xam ne ànd ak loolu lépp ku ragaloon bokkaale ci kawam la ci boppam ak njabootam ba doon wax ni wajunub ni wa baniya an naabud al asnaam maa ngi sàkku ci yow borom bi mooy nga soril ma li nga man ak sama njaboot maanaam ñuy jaamu ay xaram ñuy bokkaale ni rabbi yow sama borom innahu na naka ñoom adlan la kathiran min nas réer nañ ñu bari bari ci nit ñi kon loolu day wane ni bokkaale lu doy waar lu sew la lu mata moytandiku la waaye lu mata ñaan yàlla la it maanaam comme Ibrahima mi toll foofu moom mooy ñaan borom subhanahu wa taala mu jël ko ci bokkaale ak jaamu xaram loolu tamit keneen ku dul moom kenn waxaale wu la maanaam yëf yi tax du yëmut ci rek nga ni xam naa ko waaye day laaj ci biir ngay góorgóorlu di ñaan sa borom mu musal la ci foo toll mu nekk sa yitte di ñaan borom subhanahu wa taala musal la ci xeeti bokkaale yu mag yi ak yu ndaw yi loolu bokk na ci li la mën a dimbali ginnaaw bi nga xamee ne jàng nga ko yëpp ci sabab yi la asbaab yi nga xam moo la ci muccal bokk na ca nga jàng ko ba xam ko waaye tamit ngay wakkiilu ci sa borom di ko ñaan di dellu ci moom ndax am na ci yu sew yoo xam ni mucc ci yombut mu ni fa tufiidu at taallum wa taxarrus kon dana jariñ maanaam xamlu ak moytandiku wa maarifata anna xawla al juhaal at tawxid fahimnaahu ak xam ni wax yi ñi nga xam ne dañoo réer te moom mooy wax ji ñu wax ne at tawxid fahimnaahu xam nañ tawxid lu simple la jër mënees na ko jàng ci dir bu gàtt jërut maanaam benn coono bi ak benn yitte bi ngeen ko bëgg a jox ak téere yu bari yi ngeen ci bëgg a jàng saa wax yooyu nga xam ne ñu koy wax nga xam ni leen yitteel mooy affaire culture générale dugg ci ay xibaar yi bitim réew ak yu kenn xamut wax ci nguur yeeg yu demane ki noonu ci la ñuy sonal seen bopp maanaam bam jël lu bare bari ci seen temps mu ne anna hada min akbaril juhaal cheikh bi ni maanaam wax ni tawxid dégg nañ ko mu ni lii kat dafa bokk ci maanaam min akbaril jahl ci réer gi nga xam si moom moo gën a mag ci réer yi wa makaayidi cheytaan bokk ci li nga xam ne mooy pexe seytaane moom mooy pexeel doomu aadama noonu ba ñàkkalal ko solo xam-xam bi nga xam ne mooy baas mooy lépp su baaxee lépp baax waaye
lu ci sikk rek day daal di feeñ ci li nga xam si moom mooy jëf yi mu ne wa tufiidu aydan dafay jariñ tamit ba tey xissa bi danañ ci jariñoo maanaam anna al muslima naka ab julit al mujtahid bi nga xam ne dafay def lijtihaad maanaam dafay jéem a góorgóorlu di ballalu ay atte maanaam di jéem a jëfe daal di jéem a dégg li nga xam si moom la xam ci diine jàpp ni nangam ak nangam war na cee mën a doxee nii mu ne anna al muslima al mujtahida ida takallama bi kalaami kufrin su waxee waxi kéefar waxuuta moom laa yadri xamut ni loolu mu wax kéefar la fa nubbiha ila dalik ñu yeeka ci loolu bàyyiloo ko ca xel xamal ko ni ko loolu nga wax ak kufru xamal ko ni ko wax nga kufru wala def nga kufru wa taaba min saatihi mu daal di tuub fa saasa daf ko defoon te xamu ko waaye ñu xamal ko ko bàyyiloo ko ca xel mu daal di tuub fa saasa mu ni fa innahu laa yakfur kookee du weddi maanaam du nekk ab yéefar ci jëfam jooju nga xam ni loolu dañ ci séparé diggante wax ak ki wax ji wax ji mën naa nekk kéefar ko wax duñu àtte ni moom yéefar la ngir ni am na maani bu tax ci nga xam ni bu amee day tax duñu wàcce àtte bi ci kawam wala am na charte boo xam dafa ñàkk kon ki nga xam dafa réer moom réer googu dafay nekk ngànt pour ñu wàcce àtte bi ci kawam rawatina nag ñu daal ko koy xamal taxawal ci moom al xujja mu daal deltu ginnaaw bi nga xam ne xujja bi taxaw na su lankoon continuer dañuy daal di mujj wàcce àtte bi ci kawam mu ni kon fa innahu nakom laa yakfur du weddi kama faala comme ni nga xam ne noonu la def banu israil maanaam banu israil weddi wuñ bi nga xamee ni dañoo réer ñu xamal leen kenn askanewu leen li nga xam mu ni kéefar mu ni wala seen ñi nga xam ne saalu laaj nañ annabi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa tufiidu aydan maanaam ñooñu kenn weddi wu ci mu ni wa tufiidu dana jëriñ aydan ba tey an law lam yukaffar ni waajooju kat su fekkeen tamit kenn yéefarlawu ko waaye nag fa innahu yughallaz danañu talal dañu dëgëral ali ci am alkalaam wax taxalisin ak dëgëral shadidan ku tar kama faala comme ni mu defee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi nga xam ne si ni ñoom ñooy wax Quraysh ñoo ko doon sàkku ci moom loole wax leen daal di leen méngaleeg nitu Musa wax leen ni leen qultum kama xaala qawm Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha waxe ni loolee ñuy def mokk maanaam dañoo bëgg a jaar ci seen waa jooju yoon ñi nga xam ñoo leen jiitu woon kon loolu wax la ju dëgër dëgg nga xam nit ki même su réeree tamit bul ko yombalal mbir mi waaye na ko dëgëral moytu lu kooku ba nga xam ne si bu ëllëgee dut xalaat a def lu mel noonu wala mu di ko wax kon mën nañoo yem foofu incha allah ba darsi yi ñëw hada wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira